bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru mag wi ñu nekk di leen baalu àq di leen baal àq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal te nangul ñu sunu jaam yàlla te tawfiixal ñu fekk ko ay yoon yu bari te ànd ak jàmm ak xéewal ak sax ci ak njub te ay tere mbokk yi ñu topp ci page bi ñu fas yéene indi benn yóbbal rek bu jëm ci koor yi nga xam ne dañ ko sopp ci koor dañoo taamu ku ko def ci koor ñu tudd ci rek ay mbir ba ca jiitu mooy gaaw a dog saa yoo xam ne ni leer na ni jant bi sona nga gaaw dog bañ koo yeexe loolu moo gën ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi kat bu ñu jug mukk ci aw yiw li fekk ñu ngi gaaw a dog li fekk bu jant bi soowee rek ñu dog nee na duñu jug mukk ci aw yiw loolu sunna la ci woor niki noonu ba tey it sunna la ci koor it booy dog nga dogee li ñuy tuddee rutab dama xeeti tàndarma wala bu fekkee ne jàppandiwul nga guux ndox ndax Anas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul julli timis te guuxul ndox maanaam naanu ndox muy wane ne kon dog na kon dogee tamit loo xam ne ni ndox la wala tàndarma loolu moom lañ gën a taamu ci koor gi niki noonu ba tey it xëdd te mooy waxtu fajar bu jotee nga jug mos dara xam nga xëdd mooy jëfandikoo aw ñam wala ak naan ci waxtu fajar loolu nag firiwu ne da ngay lekk lu bari wala yu déedéet waaye nga mos dara mi wane ne yow am na lu jàll si biir bi rek soo ko defee loolu xëdd liñ ko jàpp boo naan tuuti café wala nga naan tuuti ataaya wala nga lekk ab tàndar wala ñaari tàndarma loolu dundal nga sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne day leen xëdd ndax xëdd kat barke ngi ci barke ba mooy aw yiw ngi ci ndax jëfe nga ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareel ba it xëdd da lay may nga gën a am dëgër boo xëddee ci nga gën a am dëgër ci mën a sawar sa yaram gën a sawar ci mën a def yenn lu baree bari ci ay jaamu yàlla wala ci ay yëngatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana xëdd ndax daana ñëw na ci xadiis mu ne dañ daan xëdd toog lu gàtt rek waxtu na du jot lu tolloog lu ñuy jàng juróom fukki aay rek bokk na ci yiñ ci tàmm ba tey it mooy xëdd bi nga yeexoo bañ koo teel a def nga bàyyi ba nga xam ne daal li tee noddu jot wala li tee ñu jàpp bariwut nga def ko moo gën lu mu gën a jege heure jàpp rek loolu moo gën loolu sunna la soo xam ne ñu junj ni ko léegi ne Anas wax na ko ne daanañu xool bi ñuy bàyyi lekk ak bi ñu noddu daanaka day tollal diggante lu toll ci juróom fukki aaya maanaam tolloo ay juróom-ñetti minutes wala du ko sori kon ñi nga xam dañuy def li ñuy tuddee mbësën bàyyi ba 1 heure wala 2 heures nga lekk bu fajaree doo jóg doo naan doo def dara loolu wuute ak sunna la gënul li gën mooy même boo mbësënee tamit bu fajar jotee nga jóg naan ndox wala nga lekk dara rek luy wane ne yow dundal nga sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci tamit li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne li tàqale suñu koor ñun jullit ñi ak kooru ahlul kitaab mooy lekk ci waxtu jël kon xëdd lu am solo la lu am ngëneel bokk na ci sunnay koor it nga téye saw làmmiñ ci wax lu ñaaw waaw ndax ni sa cër wooree sa làmmiñ sa gémmiñ du lekk say cër noonu la war a wooree ba benn cër du def lu du noonu sa bët du xool lu xaraam sa tànk du dox jëm ci lu xaraam sa loxo du laal lu xaraam say nopp du diglu lu xaraam dégloon say benn cër daal du dox jëm ci lu xaraam Sëriñ Tuubaa juñu na waxe ne koor du caa génn mooy bàyyi lekk ak bàyyi naan rek waaye ni nga bàyyee lekk ak naan noonu nga war a bàyyi lépp loo xam ne ak mooy yàlla mu ne bariwaa na kuy woor ànd ak nit ñi te koor googu ñu koor du ci jëlee lu dul ab xiif ndax la koor gi di tere bàyyiwu ko kon ab xiif rek la ci jële yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku bàyyiwul waxi caaxaan ak jëfi caaxaan
yàlla amul soxla ci bàyyi gi mu bàyyi lekk ak bàyyi gi mu bàyyi naan kon fekk saw làmmiñ téye saw làmmiñ ba du wax lu ñaaw seccatan nga téye leen ba duñ jëf lu ñaaw loolu bokk na ci sunna yi koor bokk na ci sunna yi koor it muy tabe ak di dundal ci yoonu yàlla li la yàlla dénk ci alal nga gestu ci ñi nga xam ne yàlla leen tànn ngi leen ci dimbali loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Ibnu Abbas waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ko tabe waaye waxtu yi mu daan gën a tabe nag mooy su weeru koor ñëwee ba Jibril tase moom di nafar ak moom alquran mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabe ci def lu baax moo ci gën a tabe ngelawul luy riddi mu ngelaw bu dee ngelaw bu ñëwee ñëpp lay maasale ku nekk doon la jox ba mu doy sëkk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabe ngelaw loolu rawati nag bu weeru koor misaal ñëw kon weeru koor weeru joxe la jox gi nag mën naa doon nit ki jënd suukar joxe wala mu jël aw ñam buñ defar ba noppi mu joxe ko wala mu jël ceeb joxe ko wala mu bàyyi ba dog jot mu defar ay ndogu séddale ko jaamu yàlla yi aajowoo wala mu jël alal séddale ko ci kër yi wala séddale ñi nga xam ne ñoom aajowoo nañ ko mu jox leen ko loolu ba tey lu am solo la ci weeru koor yu ñu nekk bokk na ci tamit liñ ci sunnaal te sopp ko ci tamit mooy di jàng alquran loo xam ne weeru koor weeru alquran la shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan kon weeru alquran la woo xam ne nii dañ cee dañuy taamu ñu baril ci lu ñuy jàng alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def Jibril dana ñëw ci moom dina farak moom alquran koor bu jot ci weeru koor yu ci mujj sax ñëw naa moom na farak moom alquran ñaari yoon kon loo ko mën a bari rek loo ko mën a jàng kaamil bi lépp lu mu ko mën a wàcce rek lu mu gën a bari rek loolu moo gën bu dee koo xam tamit mënta jàng kaamil bi tamit la mën a jàng ci ay saar wala mën ko jàng ci ay xaaj ay jukki nu mu toll rek mu góorgóorlu ci ay kam kàttanam loolu buntu tuyaaba la bu mag a mag rawatina ci weeru koor yu ñu nekk Imaamu Shafii di kenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne daana wàcce kaamil bi juróom-benn fukki yoon ci weer bi boo ko dee xool day mel ni bu set dina wàcce ñaari kaamil bu set dina wàcce ñaari kaamil te loolu xam nga am na solo boobu bokk na ci liñ ciy sunnaal te moom la ñu mujjee mooy di sakkanal ci li ngay jëfandikoo maanaam bañ a xéer ci li ngay jotlikoo ci naan wala nga ko jotlikoo ci aw ñam xam ne weeru koor weeru sakkanal la weeru wàññi li nga doon dépassé la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax na ne am na ñoo xam ne buñ dee ndogu wala ñuy xëdd dañuy tim ñoom di lekk ba mel ni aw nag bu ko defee seen biir day mujj fees dell te bu biir feesee nag xol bi day mujj di soxlawoo leneen lu dul tudd yàlla moom mu jàpp ne ñu ngi woor te fekk ne kooram googu kat du ca jëlee lu dul ab safaan du ca jëlee sax lu toll te aw fepp ci aw yiw te loolu ak woru la mooy nekk ci dara jàpp ne di da cee jariñu te fekk doo ci jariñ kon loolu sunna yooyu moom lañ doon fàttale rek di ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp sant ñëpp di gërëm ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu